yoo xamante ne ñu mel ni ay Baye Souane di borom xam-xam du ku ngeen gëj a gis tamit ñu am seen moom incha allahu rabbi ay waxtaan yu yaatoo yaatu waaye tamit fekk nañ fi ku mel ni tamit Cheikh Ahmed Tidiane Niang incha allah ñu fas yéene am ak moom waxtaan yu yaatoo yaatu kon mbokk yi xam naa nees tuuti rek incha allah ñu dem si ki nga xamante ni mooy Baye Souane mooy góor goo xamante ne kenn dootu leen ko présenté man ak sama caméraman bi incha allah. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaw mbokk Washam TV comme ni ñu leen ko waxee woon rek macha allah tey ñu ngi toog ak sunu kilifa goo xamante ni dootuñ leen ko présenté yàgg ngeen ko gis ci rajo yi ak ci télé yëpp comme ni ma leen ko waxee sànq xanaa ñu bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet yi waaye nuyoog tamit également surtout waa Daara Fajtal parce que namm nañ ko lool bu ko defee incha allah après ñu wóyandi liggéey bi góor gi bisimilah. wa rahmatulah. dama mos a wax ak benn waay may ma ndox ma naan dama mos a wax ak benn waay wa rahmatulahi taala wa barakatuh. maa ngi sant waa Daara ji surtout sa papa Cheikh Tidiane Niang di ci teg Mouhamadul Habib ba ma leen xamee ba nëgë ni yokkute rek laa ci xam sa papa defe naa léegi ñu am plus de 20 ans fu mu nekk rek fekk naa ko fa mu may jox ay xam-xam ci laa biir fan yi ci ginnaaw am naa fi problème ci samay bët ma woo ko téléphone wax ak moom fekk booba yëf yi xaw a dang lool ma jël xobi paftan am lu ma ca def ndax moom am naa ci 63 njariñ sa papa yokk ma ci beneen muy 67 njariñ ci paftan lu garaaw la ñiy wax paftan mais képp ku koy sangoo muy laal sa bopp léegi nga gumba may waxtaan ak sa papa mu ni paftan de am na koo xamante ni daf ko sangoo waaye sonn na ci ma ne ko man daal Cheikh ginnaaw suñu borom sax loolu amul kenn waru ko wax doy nga ma ci nga jox ma tegtal mu ni ma naa bind allahu nuuru samawati wal arda masalu nuur yi kamiskatin fi misbaan al misbah fi sujjaajatin sujjaatu kanaha kakubun duruyun yuxad min sajjaratin mubarakatin nga yem foofu nga koy sëlmoo am beneen téere bu ma yoroon ma gis ci ñu bind ci maa ngi naa fàttaliku aaya ba waaye ba ma ko bindee ma koy sëlmoo sama bët yi weex tàll ma téléphoné sa papa ni ko Cheikh mu ni kookan la ma ni ko wal yatalattaf mu ni ma xam nga doom baatu wal yatalattaf dafa rëy moo tilk rusuli am nga problème bu sérieux mos naa dégg sax seen waa ji wax ci waaye tilk rusuli dañ ko bind ci singom Hollywood di ko yëy fekkee dangaa jàq ba jaaxle wala ñu tëkku la dama dut paaka bu bees nga bind ko ci teg ko ci taal ba mu xaw tàng tuuti nga fay ko ndox sangoo que la tëkku de bu soobee yàlla sa papa nag moom bëggul kuy wax yenn yi ci rajo moo tax li nga wax léegi sa papa ni ma xam-xam mbir mbiti waaye doom li ma xam ci paftan danaa ci maye ñett wala ñeent ba fukk rek ngay bank sa baaraam gis nga inna bat sa rabbika la saddiidun nga bind ko 99 fois dem fekk àq yi waaye bu ko jot rek dem ci garab asalaamaaleykum naam lay am na fama pari pak fakanu suñ àll bi di Muhammad am na garab gi jënd naa njëgum xàcc bul xàcc duma xàcc kooku mooy garab bu amul dégg garab bu amul dégg waaw
nga ni ko asalaamualeykum naam lëy dégg lu baax li ma lay wax da yaat fama pak fama pari pak fakka nuusin àll bii ju Muhammad waaw garab gii jënd naa la njëgu amul xàcc bul xàcc duma xàcc garab gii jënd naa la njëgu amul xàcc jënd naa la njëg bu amul xàcc waaw doo xàcc bul xàcc duma xàcc bul xàcc duma xàcc allahu akbar maanaam boobu mooy ci garab bi nga xamante ni amul ndëkk mooy naam lëy waaw kay bu dee bu am dëkk mooy naam ñas naam ñas boobu nag moom li sa papa li may tere du ma ko wax parce que kàccoor yi dañu bari waaw léegi nga baal ma bala ñu acca bismillah doom bismillah pour ñu recadrer ko rek su ma sañoon bon sànq dañuy waxtaan si biir wax nga ni ma ku dee mag dee ku deewul mag dee dëgg la donc mag mën naa bàyyi cim réew ba tey mag mu baax boobu mën naa bàyyi cim réew waaye mu mel ni tamit la plupart tey ndaw ñi ñoo fi nekk tey d'habitude comme ni nga ko expliqué woon ñu jara sóoraale lañ te ndaw ñaara ko jikk muy mucc ba pare ak mos naam mos baax na lool mais à chaque fois boo dégg da ngay dégg mucc doo ko dégg mos donc tey émission dama bëgg ñu cadré ko ci loolu ci mucc ak mos nga jox ñu loo xamante ne ñun ndaw ñi buñ ci saxee incha allah dinañ mucc waaye tamit buñ muccee ba pare tamit dinañ mos léegi nag comme ku mel ni yow moom du ma la waxal ci lii wala ci lii mais daal ñaar yooyu la ñu soxla ñun danaa la jox wax ñu jël danaa la jox fukk ak benn yuy tax nit mucc fukk ak benn 11 di adadu huwa mucc doom 1964 li ma Cheikh Talib bi di yeewi ñëw Dakar ñu yóbbu ma ci met Kéba Mbaye ñu def ma chef de parc def ma fonctionnaire ma nekk fa 10 ans ñu affecté ma Sonacos maa ngi yor sama kaamil rek sërif bu foofu sërif mu mën a jóge rek boo ñëwee ma takk sama ndig yéeg ci kaw commencé ci PDG lu mu am def ci këll bi ba këll bi fees ma dikk sotti ko waaye yaat ma wa ufawwidu amriya illa Allah inna allaha basiru bi ibadi koo koy défense loo koy def 199 wala 199 déedéet 99 wala 199 bind wala zikar bind wala julli farata bu ne nga jàng ko ëf ko ci sa yaram da ngay seet ñoo xam ne bu ñuy ñaan dañuy tof ni nit ñi rek sobe la sa papa wax na ma ko mun waa alaaji ma ne ko labbeek mun ma tuflit moom loo ci xam ma ne ko xam naa daal sobe la yàlla bi mu yëkkati aadama sax di ko ëf kon ëf moo am solo ëf am na solo boo toppee mag lu wadd nga for bu yàggee di nga fees dell daje naag sa papa benn at foofa boobu yëngi suñ kër gi lay taxawu leen ma daje fa ak benn waaye boo xam ne boo ko gisee da nga koy bëgg a jox ab sarax ci dafa fees dell sa papa boole mag moom waaye wa ufawwidu amriya ila Allah inna allaha basirun bil ibadi 199 nga koy def défense nga sa bopp 199 waaw ba ca topp ñu dem ci alam tara kayfa alam tara kayfa 70 juróom-ñaar fukki yoon sikar rek zikar ko 70 fois waaw sikar ko 70 nga teg ca tabat ya daal 70 mucc nga mus nga mucc di nga mos ada incha allah su bëggee gudd fan nag dëgg aw ka lazi marra ala xariye wa xiya xawi ala xurusiya ila axiri aaya nga bind ko téeméeri yoon wut téeméeri doj waaw nga wut téeméeri xeer nga boole ko moom baxal ko ba mu bax nga sangoo ko daal di wut morso bu weex gas ba mu xóot nga suul ko ci foo xamante ni bi kenn du ko sulli ma répété waat wa ufa kii aw ka lazi marra ala xariya nga bind ko téeméeri yoon wut téeméeri xeer boole leen baxal leen ba mu bax nga bàyyi ko ba sa yaram ñime ko nga sangoo ko benn yoon maratan waaxidan
dal jël xeer yi wut morso bu laab nga def ko ci ndax alquran la nga gas bu mu xóot nga suul ko gis nga Babacar Mbaye yal na ko fi yàlla bàyyi dafa def benn émission ma jógee taal suma oto jóge fii dem ba foofu fekk ko ni ko Babacar biig de wax nga loo xam ni ci xeeri géej koo def da nga gudd fan te dama bëgg a gudd fan mu ne ma ah góor gi yow ñaataal nga ma ne ko juróom ñaata ak juróom benn waaye da nga wax ci xeeri géej looy seet da nga wax ci xeeri géej lu ama am solo Cheikh Tidiane ñen nag nee na xam-xam mbir mbiti am na loo xam ni du génn mukk am na loo xam ni mën naa génn man seex bu ma ko soxlaa dëgg man kilifa gu ma soxla dëgg ci xam-xam damay jóg def dara ci sama poos jënd sëricë yu doy dem ba foofa waaye léeg-léeg ma dem ci kilifa rek damay dem ba ci biir ma xam ni war na maa sant yàlla waa léegi aw këlës si marra soo bindee ba pare bañ saytaane yàq ko na nga ko jàng ëf ko ci wala doonte saafara soo bindee saafara itam jëlal këriñ def ci dafa am genn góor gu baax ñu wax Cheikh Diagne mu nekkoon marché ci leen mu bind saafara mu jóge Tiwaawoon ci yoon wi gaa yi yàq ko bi asamaan setee mu woo ki mu joxoon saafara si ni ko soo ko ubbee da nga ci gis ay sànqaleñ maa ci fàtte def la ma daan def waaye aw ka lësi marra ala xar yi waxee xaw yi ala xurosiha aaya bu ama am solo la ci gudd fan waaw ak aar ba ca des mooy li nga xam ni sa papa moom jox ma ci ba ma dem Casamance di seeti foofu benn sëriñ seen rak yow juy photo sa rakki papa juy photo ba ma jaaxalee sax damaa woo Kalidou mu jox ma numéro ma woo ko mun na fan nga nekk ma ne ko maa ngi Bunkiling mun na papa yow déglu naa la ba tàyyi dinaa ñëw ma ne ko man daal booy ñëw indiwaaleel ma ci la xalqu samaawaati wal arda akbaru min xalqi naas walaakin aksara naas laa yaxlamuun waaye fekk na yaat ma am ci caabi boo xam ni day ànd walaahu xaalibun ala amrihi walaakin aksara naas laa yaxlamuun